auzu billahi mina sheytaani rajim auzu billahi mina sheytaani rajim auzu billahi mina sheytaani rajim mbokk yi maa ngi leen di nuyu te nuyu bu gën a sell di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. li nga wax léegi mooy dama fi représenté Mohamed Djibril Wade di sama rakk bokk ci famille Wade bi nga tudd muy Mor Talla Wade waaw Mor Talla Wade sunu maam moo ñu meññ. damay jëkk doy nuyoo nag ñu mbooloom yëpp di ko commencé par imam Serigne Khalifa Cheikh Tidiane Sarr bi fi jógee te ngeen yàlla dimbali ñu dañu teel ko yeewu ndax mag la waaw ngeen ñi yeewi ko mu dem di ci teg imam ba ñu ma présenté yàggul te mu nekk topp ci Seydou Nourou Diop imam nga joddal ñu ko nag suñu nuyoo Seydou Nourou ndaxte dafa nekk sama moom day sama xarit lu yàgg nekk sama doom bàjjan li ci topp mooy di nuyu sëñ Mansour Sy mi fi jóge léegi di doomu imam bi nekk waagu ñaay di nuyu mbooloo mi di nuyu imam docteur El Hadj Mbacké Sarr nga xam ne man ak moom dañoo liggéey lu yàgg ci domaine hypertension artérielle lu yàgg ndaxte man dama liggéey ci l'industrie pharmaceutique ba pare di ci mujj nag imam Bousso li ma la ciy tegal mooy lii Alla def nii ci alxuraan moom dañ ko dëkkee waa kër Sëñ Tuubaa surtout waa Bousso bi ndaxte bu ma jàngee Jazbul Xuloob ba wax ci digg ci Sëñ Tuubaa wax ci bayit boobu di wax wa shifa min kulli daa li man alay talmada maanaam mooy le Coran est le remède de tous les maux qui s'y attache sans faillir waaw loolu moom Sëñ Tuubaa moo ko bind ci Jazbul moo tax falaak ba ma jàngee loolu ba xam ko man tamit dëkkee ak alxuraan ba nga xam ne bile du ma toog weer te jànguma ko tey wàccuma kaamil maanaam jël benn jàkk jikko surtout bu amee jot léegi nga xam ne retraité naa sëñ bi ñu ngi lay jox sa wàcc wàll di la ziare waaw jibi nag moom dafa nekk sama rak ba pare ñu aadama di suñu baay duudu di suñu kilifa léegi ndaxte bu ma nee suñu baay Ablaye moo fi xalifa famille Wade Doudou Wade moo ci topp moo vice xalif donc lépp lu am fii Doudou Wade moo koy lijjanti moom nag dafa am ci lu nekk jox ma témoin bi ma continuer tey jii Doudou Wade nag dafa li ci gën a doy waar mooy man ak jibi ci famille bi ñun la gën a yar ndaxte moom daf ñu yar nii jege ndax dañu ko jege woon lool ndax ñoo te loolu moo tax ñu ko jox suñu cër te ñun comme li ñuy waxee rek rek day topp mag yërëm rek waaw sëñ bi daal loolu ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi man bi ma ñëwee nag sama yaram dafa daw ndaxte xale yi tout tànk yi ma seen fii ñuy jàng alxuraan Alla te ma yëg ne depuis 92 ba léegi muy 30 ans ci ren yaa ngi def loolu moom jar na sant bu baax waaw li ma ciy teg nag mooy xanaa continuer di gërëm ñi nga xam ne ñooy xaritu jibi yi ndaxte jibi bi ma boolee bi ma ñëwee ma représenté ko dafa ma booleeg soxnaam te jibi le 27 mai astafurlah bii passé la jël soxna si muy soxna Ayna Ben Diop waaw soxna Ayna Ben bésu xaddara lañ ko ñaan mooy vendredi 27 ça fait léegi dans 3 semaines xaw ma 4 semaines yu ci tolloo 3 semaines moom nag mu ànd ak kilifaam muy soxna Ami mu ñaan na yeewee ko ba dem ndaxte dafa am ku mu àndal te kooku da ko war a yeewee ñi ci topp mooy xarit yi ngeen tudd léegi ñoom Kara Omar Diong Lamine moom dafa absenté waaw ak ñoom Demba Kanté Ñas ak ñooñu maanaam ñi ngi tam ñooñu dañu nekk ak jibi taxawu ko ànd ak moom bu ci wér di ci boole soxna yii nga xam ne ñoom maanaam ñooy force sam sax defe naa ndaxte jigéenu commune bii boole ko ci ànd ak soxna Ndey Ndiaye ak soxna Kumba Jang ñoom ak joojo boole ci seen kilifa suñu kilifa jibi bi nga xam ne mooy ku jigéen ni Alima Gueye nga xam ne dañoo seq ay wëlër yu wér ñooñu aussi ñu jar a sant ñu gërëm lañu mais Alla li may dolliwaat encore di la sant ci lu ngay def di ci alxuraan mooy xale yi ngay tegte te ñu nekk ay tout tànk nga xam ne moyenne d'âge bi c'est à peine 4 à 5 ans loolu moo tax ñun ñëpp suñu xel dafa war a dal ci diine l'islam li tax diine d'islam li mu nekkee fu mu toll day dem à une vitesse même exponentielle docteur Mbacké Sarr mii du ma bàyyi ma wax leneen ndaxte docteur Mbacké Sarr yow dafa bi ngay doog a ñëw Dantec man mi nga xam ne maa la fa jiitoon dafa duggut
dans les années tout début des années 80 diine ji demaguloon noonu mais bu ma demee léegi docteur daan gis dugg hôpital Dantec ba juma ñëpp solu toog di julli juma foofu ñuy xutba daf ma yéem te nag li ma jigéen di jaaxal mooy waa cardiologie ñoo ci ëpp ci dem ba tam moom jamono jooju ay ñoom professeur Moubouri mi nga xam ne moo chef de service léegi premier assistant la woon ak ñoom Malick Bodian léegi ñoom presque ñoo fa ëpp te yow bu ma lay xam c'est bokk nga ci les premières promotions de l'école de cardiologie de Dakar donc loolu dama ko fekk yow mais li gën a doy war ci diine l'islam li ma leen ciy wax ci ni muy avancé boo demee dans la diaspora ngooy xam da ngay gis ay xale yoo xam ne ñu ndaw xëy na sax dégguñu olof mais ni ñuy def alxuraan sax dafa yéeme ci daara yu bari nag loolu te bi gis naa benn prêtre bu wax ci en Europe daal ne ñun européens yi war nañoo jóg ndaxte l'islam mu ngi fi dugg goo xam ne gile yéeme na mënuma Bruxelles mooy capitale européenne Bruxelles mooy capitale nee na li ëpp ci xale yi juddu maanaam plus de la moitié des enfants plus de 50% des enfants qui naissent à Bruxelles s'appellent Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mu dee ne nag léegi nag moo am na benn plan nañu jóg sinon ñu ñëpp dinañ xale yëpp surtout xale suñu cosaan ñi ñor a topp ñëpp dinañ nekk ay jullit waaye dina plan ma ne ko waaye tegal sa plan ñun am na plan boo xam ne moom la ñu àndal mooy plan yàlla moo tax diini l'islam ni muy demee ñun sax xëy na sax ñu mënuñu ko mesurer mais yàlla ci boppam moo koy doxal ñeneen ñi nag du mun ñàkk yeneen ñi am parce que il faut mu am yàlla moo créé loolu il faut mu am paradoxe il faut mu am contraire il faut mu am des effets contraires loolu du munti ñàkk léegi nag ñoom lu ñu dinañu avancer nag ay 10% mais l'islam ay 50 100% 500% 1000% lay avancer loolu dañ ci bàyyi xel bu baax moo tax li ngay def te yoo xale ñoo xam ne seen yaay nga ko commencé indi ko ba tey loolu mën nañ ci sant alors Jibi neen mi ngi lay gërëm parce que yow da nga moo ko féete te man loolu dama ko gis saa yu ñuy def kaamil kër ga ci ñi ci bokk ngay bokk yow ak ñoom Yoro Mbaye en passant sax ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant léegi loolu man dama ko gis ci yow te man li nga wax ci Jibi da ngay wax ak moom téléphone gis naa yow kersa gi nga am ci moom man loolu seet naa ko parce que man Jibi lu ko la rek dama koy def may laal dama gis kersa gi nga am ci moom moo tax li nga wax yëpp xam naa ci baax loolu daal mooy yóbbante mu la Jibi nag am na lu ma jox pour au nom de la famille Wade pour ma jox ko fi mu ngi nii l'équipe municipale aussi mit ñi ngi gërëm secrétaire municipal bi mi nga xam Mbeng mais Assane Ndiaye waaye Mbeng Mohamed Mbeng moom nekkate dañu am benn relation boo xam ne man xaw ma ko ndaxte frère am ak sœur am samay xarit lañu woon te xamante nañu ça fait plus de 30 ans man bu yàggul rek laa xam mu nekkate moom mooy ngi jàppale Jibi Mbeng itam ñu ngi lay gërëm bu baax di la ñaanal waaw parce que gis nañ ñi ngi taxawoo Jibi loo bëgg da nga naan jox leen Jibi ba pare loo nar a ut nga ne na Jibi dem waaw ma topp ko dimbali ko loolu moom famille bi yëpp yëg nañ ko xam nañ ko ñu am ñoo xam ne xamuñu la mais dégg nañ sa tur sama soxna bi ma ko waxee ne frère Bas frère bi Aji Bilo Mbeng moo nekk asalaar dafa yéemu mu ne ko daal mu ne ma daal àdduna lu nekk rek mën nga ko xalaat ci lu baax lu ñëw ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal léegi nag yéen ñi ngeen di def ay kaamil di jàngal Jibi man du ma ne ñaanal leen ko dama naan leen rek dolli leen ñaan sëñ Bousso ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm imam jërë ngeen jëf Allah yow jërëjëf bu baax jërëjëf 40 alhamdulilah man daal lenn danaa leen ñaanal Allah lenn nga am espace am dalwaay boo xam ne wi le di nga créer internat man loolu laa mën gis tax loolu moo lay avancé loo waaw jërëjëf te loolu man des fois du ma sax waxoon moom parce que dama naan bi Jibi bés bu defee erreur rek naa woo ñoom karaan ne leen noo leen seetaan bi kii def lii parce que ñoom lay attaqué du ma ko attaqué moom sëñ bi daal wax jaa ngi bëgg guddi na ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax tey man day dama demoon léegi umra bi ma jëkkee dugg ci Kaaba gi sunu dëkk Sénégal laa jëkk ñaanal wóor loolu maa ngi koy seede sama borom jàkkaarloo Kaaba gi a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum Kaaba gi daal Sénégal daal lay jëkk ñaanal suma dëkk